dox nañ sumay combat gañ dañuy dox sumay combat moo am yaakaar ne day taxaw mais après day mujjee yàqu. ñaata promoteur ñoo dox sa combat. man ñi dox sumay combat man laa doon na dox sumay combat. waaw. yow kan. non bari na ñu mu doon dox bari na. ñi daw laa bëgg a xam ne ñi daw. waaw mais jarul wax Lamine boo ko waxee nii tamit mooy loolu quoi amul sens quoi. boo ko waxee tamit ne ñëw fépp jël la de. waaw ah gars yi ñu la jël. lu tax duñ la jël kii moom war a jël di seral. kan. Bébé Gouy Gui mi. ya. booy bi dafa xajam de. xajam ah booy bi day seral. non booy bi kay du seral xanaa seetaanoo rek li mu def ren. seetaan naa ko seetaan naa ko. diggante ma Pokola war nañ ko fii léegi. non champion la seetaan naa ko mbër la ndaanaan la mais man maa moom bokkul. lu leen wutale. man am na lu ma fi def. waaw loolu moom xam nañ ko moom. am na lu ma fi def. léegi fa def fi la ñu fekk. waaw bu demee géejewaay dinañ ko wax. ñaata yoon ko dugg géejewaay. géejewaay dugg naa fa duggaat fa. ñaata nit nga fa daan. daan naa fa ñaari mbër. kan la. géejewaay ñaas bi muy nekk top 5 maa ko daan. ak kan. kooku jàppatuma turam sax. waaw léegi ñooñu ngay tëkkaleeg Bébé Gouy Gui mi. mais Bébé Gouy Gui mi ren la fi saa yi. déedéet ren Bébé Gouy Gui yow. oui saa yi nee na yow la bëgg a bëre. Bébé Gouy Gui mi ren la fi Bébé Gouy Gui moom. waaw non Bébé Gouy Gui du fi ren Bébé Gouy Gui bi mu daan Pokola du ren yow champion nga moom daanaan nga. waaw yow Lamine xam nga. daan Pape Ndoye daan Coly Faye. waaw yow te bi ñuy te laa leen daan. ak Baye Ndiaga. bi ñuy te. ba ñuy te waaw. Tafa Leer waaw. waaw ak Gouy Gui 2. bu Kër Masar wala bu Kër Masar kenn mën nga fi woon a daan maa ko jàppoo daan nga. waaw. man champion laa de. champion nga moom. lamba treize rek. moo tax nga bëgg a wan booy bi nii. non ça foog ñu laale. Bébé Gouy Gui. dëgg naa moo tax combat bi taxawul. dox nañ ko. moom xam na ka. dañu mës a dox seen combat. xanaa moom moo ko yëg de. booyee combat bi xam nga ne dañ koy dox. combat bi si yow la des boo dokooree mu taxaw. ñu ngi ko doon nii. waaye Lamine xam nga lépp waaye Lamine. dégg boobu instant bi bu leen koy yóbbu fu mu àggagul. Bébé Gouy Gui mooy saa li mu wax rek. gars yi nañ bëree seeni morom. ak si kay ay moromam rek la daan ren nag. waaw mais mooy loolu. instant maa moom lañu war a laale. Bébé Gouy Gui kan mooy dox combat bi. non Yeesu Christa xam na. xool Abdou Lahad woo ma di ma dox sama combat ak moom. Lamine Lahad ooga. waaw moom kay waxtaanee leen ko pare balaa ma woo laat. balaa may woo ku ko dëggal kay yéen ñaar wax leen. bu bëriwul sax moo xam. déedéet. ba bëriwul sax moo xam. Bébé wuyul Bébé. waay saa pour wax dëgg. yàlla tax may wax. si ma Trescente commune amul promoteur bu ma woo. wala sama ménageur woo ma ne ma yaa Gamou Gueye amul. classe bi ba mu jeexee ba tey benn mbër lañ ma proposé kese. ma ne leen am naa ménageur te ba ma ko proposé ba léegi amul de une semaine. waaw sa ménageur ci la ma woo ma ne ko bëréew ma ak moom. ci mbër boobu te du kii. ah bon. waaw mbër bi parcelle la nekk mais du ma tudd tur. Petit Lo la xanaa. non xaw ma de mais du ma. Petit Lo la moom lañ fi doon wutal adversaire mais kii nee na yéen ñaar combat la ndax yow jàpp nga kii bu amee promoteur rek na ñëw. waaw bu amee promoteur rek na ma promoteur bi woo. mais est-ce que pare kii dëgg na. Lamine waaw Lamine kii promoteur bi moo wooyee ma bëreeg moom. Lamine. ah bon. waaw loolu la de. oui ma xool Abdou Lahad. waaw waxtaanee leen ko ba pare Bébé Gouy Gui ak Gamou Gueye. waaw waxtaanee leen ko ba pare moom. kay moom pare na. non pareegul. non kii pare na. pareegul xool Abdou Lahad nga ne ko Bébé Gouy Gui ak Gamou Gueye na ngi nii toog. non bëggante ne. waaw mais non attends pare moom. non moom laat moo ko yor moom moo ma yor. waaw moo ko yor la. ok mu taxawal combat bi. est-ce que affaire bi dafa yàgg de. yow saa yi nga gis ci Bébé Gouy Gui ba ñeme ko. Gamou Gueye defal ndànk rek. loolu laa bëgg. waaw. non man moom xam naa ne moom champion la. comprendre nga. waaw moom champion la mbër la. waaw daanaan la. daa am lu mu fi def. waaw comprendre nga mbër boo bëggee nekk champion da ngay bëre champion. waaw man bu ma neexoon ma dem jéem a xool leneen. loo xamante ne nii maanaam da ngay ñëw faras jàll. yéen ñi commentaire ñi d'accord ne combat la nañ ko bind. ki njëkk commentaire nag loolu la bind Seck Talla nee na combat bu neex. waaw ñi jàpp ni combat la nañu bind ñi jàpp ni du combat aussi nañ wan ni combat Bébé Gouy Gui ak Gamou Gueye du combat waaw mais yow lan nga yaakaar nag bay bëgg kii booy bi. lan laa yaakaar. waaw parce que dama xam ne champion la ndaanaan la. mais da nga jàpp ne yaa ko man.
ah yaa man Bébé Gouy non instant bi bu ma waxee maa ko man dafa naa ko wax la leen bu ma waxee maa ko man bëree moom daan ka du am sens maanaam man combat bu métti laa bëgg. moom métti di nga jël comprendre nga. maanaam mbër boo ne yaa ko man jaratul nga di ko jël exemple quoi adversaire kenn du ko minimiser xam nga minimiser léegi ah xaw ma. waaw champion la dañu war a bëre rek. booy tey seet nga ne nu mu demee noonu tamit da nga mel da nga bëggul combat bi de. non Lamine lamb ji moom fii ñun ñëpp xam nañ ñu fa demee. yow yaa ngi dégg léegi si biir wax ji Tony naa la dañuy teggante ku ne suñu génération dañuy teggante. kii maa ngi moom ñoo bokk génération. te kii bëriwul ak benn génération bu dul man kese. waaw boo ko liggéey samay génération booy nekk ci kaw di fayee ko ay millions yëpp maa leen daan. wallaahi kon. man am naa choisir ñu may bëreel am na ñoo xam ne bëgg nañ bëreeg man. waaw mais képp ku bëgg a bëreeg man ba ma commencé bëre ba tey promoteur musuma jox adversaire bi ma ko laaj seen choix la ñuy def ma bëree ko. ma jàpp ni loolu nag ay lamb risque la ci man yàlla di ma suturaal mais am dem. te yàlla continuer ñëw choix promoteur mais bëre di daan rek. promoteur bu bëgg sama combat Gamou Gueye na andi valise xaalis mu ñëw. pare naa pour bëre ko. loolu ay wax la de valise xaalis maanaam nañ la fay xaalis bëri pour. bu bëri moo may booleeg moom. non andi ñaari valise barki Yeesu Krista man sama bopp laa xam li may fay. mais bu dee sama choix moom buñ ma laajee ki ma bëgg a bëreel luñ ma jox ma jël suñ ma ko joxul sa ay billets ma jël. yow kan mooy sa choix. sama choix mooy ama neex may ma chance. ah booy ama du bëree yow. saa yow ama ne du bëree yow. yow caabi tënkee nga bëgg a jël. waaw rab tëj ko. kese. Lamine kii dafa bëgg a sonal boppam rek maa ama neex yow tënkee boo ngay bëree man ngay bëree nga xam ama neex kii waa yow. caabi tënkee nga bëgg a jël nga bëgg a yow dafa mel ne da nga bëgg a dugg tënkee rek. def leen benn jooy. Lamine benn grand frère musuma am chance te maa gën le palmarès samay morom maa ci gën le palmarès avant maa bëri tuun boo xoolee avant maa bëri tuun maa ci gën le palmarès amul benn mbër boo xamante sama génération 2017 2018 ku ma gën le palmarès amul te combat yooyu saa ma ko bëree damay def année blanche lamb bu ñu sooguma de mais Gamou Gueye champion la moo ma jiitu si lamb comme ni ñu koy waxee ay def na li mu def ma ko période am ak génération am ñu mu bëreel bu mu calculer loolu ay li ma defoon def maa moom bu ñu bokkoon génération amaana maa ko gën le palmarès fuuf man samay morom ñi ma bokkal génération ñi ma dugandool si lamb 2017 amul kenn koo xamante ne dañ may limal samay ñaari adversaire ñu ne diw daan na si wala bëri na ak ñoom amul comme génération sama génération bu mu ko tëkkale damaa liggéey ba egsi si moom nag moom mu bëgg a bëre ak man na promoteur ñëw ñu bëre nañu fay rek amul problème. na promoteur ñëw la waxta indaale ñaari valise su xaalis maanaam combat bi xaalis bi tax mu jël ko la wax Batika ñëwal attel sa réew foofu. loolu moom ñaari valise moom xaalis la moom. Lamine ay génération na benn bi ñëw rek boo defee combat bi daal di neex mais ñaari valise boobu promoteur buñ ko déggee dafay ragal yu arrière. waaw bi ay génération de affaire bi ay njëkk génne la rek. fii ñun ñëpp benn la. comprendre nga teel a dugg si làmba ji bëre la rek. Tony nii bi muy ñëw si làmba ji tollu woon nii. ab xale ba ndaw la. comprendre nga. waaw noonu la demee man bi may ñëw si làmba ji xale ba ndaw la làmba ji amul ay génération yii de. teel a am fit la dugg si làmba ji bëre fii ñun ñëpp ñoo yem. ñoo maase. wóor na yàlla. waaw yow man ñi ma doon bëreel ñoom ñoo ma mag. mais lan la affaire bi ay yooyu noonu de Lamine. fii làmba daal ku mu la booleel bëreel. waaw fii kenn new fi di toog di xaaraax yii nii. waaw affaire bi loolu la. dafa gaaw addi moom dafa gaaw làmb moom. boo xamee adversaire bi d'accord naa yow. mën ngeen a bëri. waaw waaw Tëngéej dañu sas de. dañ la sos. waaw dañ la sos. waaw Tëngéej dañu sas.